xam-xam kat wasiila la du xaaya maanaam moyen la waaye du xam-xam du li nga xam ne fa la nit ki war a àgg yem fa xam-xam day jumtuwaay boo xam ne daf lay dimbali ca la ngay wuti nag mooy lan mooy ragal yàlla topp ko xam ko ci xol bu set boo xam ne yàlla du ca bokk ak lenn ànd ak bëgg ko bëgg gu tax doo mën a teqali ko moom di ko xalaat di ko jaamu di def lépp loo xam ne dana nga yaakaar ne dana la may ngërëmam boole ci takk googu moo waxoon ak dogu gi yàlla nag boo ko xasee ba mos dafa neex la doy waar mboolem luy xeetu bànneexu bët bànneexu xel bànneexu xol bànneexu yaram lépp lay boole boo ko xasee xam nag daf lay jommal ku jommi ci yàlla nag dootoo jommi ci lenn dara mënatu laa jommal boo ko defee yow mi jommi ci yàlla dootoo gis àdduna doo gis dara doo gis daraja doo gis bànneex doo am bëgg-bëgg benn budul yàlla xam ne day mel ni yow nekkatoo fi keneen a fi nekk koo xam ne yàlla kese la ni ko xadis bi junje moo tax Cheikh Ahmad Bamba ne wa haythuma taxaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad waxtu woo ragalee sa borom dëgg ragal lépp lu dul yàlla daf lay ragal waaye boo ragalee lenn